dalal ak jàmm fii ci canal YouTube VVTV waa VVTV ñi ngi lay dalal bu baax a baax di la wax coono jeex na mën nga jot sa naafile ci bis bu ne te doo sonn doo woote ba sonn doo wër ba sonn bu fekkee boo ko goo ci membre abonné yi ñi ngi lay wax nga abonné gaaw incha allah coono jeex na di ngeen naafile seen kër ak ni mu gën a yombee boole kaak ay tuyaaba yu bari waa VVTV ñi ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi nga xamante ne ci yéen a ngi koy topp seen bii di VVTV di am contentement bu baax a baax ci siqaat ak yéen li nga xamante ne ci moom mooy jotaay bi ñuy jàllale li nga xamante ne ci moom mooy naafile jour bi tey nag ñoo ngi ci 6e jour nekk ci 7e nuit ñoo ngi ci juróom-benneelu fan ci koor nekk ci juróom-ñaareel bi guddi ku ne xam na ni guddi gi mooy njëkk bis bi ndax dañuy naafile doo ko woor bu xëyee woor kon naafile gi moom mooy raw chaque jour bis bi moo tax ñoo ngi ci 7e fois nuit bi nga xamante ne ci war nañ koo naafile waaye tamit ñoo ngi ci juróom-benneel bi fan kon ñi ngi leen di masaw bu baax a baax ci mbas mi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jëlee ko fi ba ñëpp mën a nekkaat ci jàmm di jublu ci li nga xamante ne ci moom mooy mbir mi kon ñoo ngi ci juróom-ñaareel bi guddi ci weeru koor ñu fas yéene indi naafile gi nga xamante ne ci moo ci war a am ak naafile gi boo ko defee ba noppi njariñ yi ci am di leen wax rek naafile gi moom gàtt na yomb na ku nekk mën ko defee sa kër mën ko ànd ak say njaboot en même temps ma defee sa néeg teewul moo du la yàqal dara kon mbokk yi naafile tey gi nii lay demee kon naafile guddi gi mi ngi doon juróom benni rakka muy 6 rakka bu ci nekk fatiha benn yoon nga koy jàng qul ya ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon qul huwallahu ahad muy suratul ikhlas juróom-ñaari yoon kon fatiha 1 fois lay doon qul ya ayyuhal kaafiruun nekk 7 fois qul huwallahu ahad nekk 7 fois kon naafile gi nii lay demee 6 rakka moom lay doon rakka bu ne fatiha 1 fois qul yaa ayyuhal kaafiruun 7 fois suratul ikhlas 7 fois muy qul huwallahu ahad boo paree nag ci julli gi njariñ yi ñoo nekk nii guddik juróom-ñaareel bi ku ko jullee comme nii ñu ko waxee laaya ju ci nekk des na ko ci bindal aw yiiw dana mel ne itam ku saraxe junniy dërëm lu mu ñaan yàlla mu may ko te des na ko bindal tuyaaba ju toll ne limu bisi yi nga xamante ne si moo am ci àdduna yëpp bisi àdduna yëpp dinañ ko ci bindal ay tuyaaba xaraf wu ci ne des na ko ca tabaxal cendeer lu rëy ci aljana mooy xaraf wu ci ne li nga xamante ne si moom la doon naafile xaraf wu ci nekk des na ko ci bindal cendeer lu rëy mooy ab pale bu rëy ca aljana kon mbokk yi defe nañ ni naafile tey gi gàtt na te itam am na solo torop di ñaan rek képp koo xamante ne si jot nga ci nga def ko te itam nga partagé ko ba ñëpp mën see jot ñëpp mën see jariñu te ku ci nekk tamit nga fexe ba sa njaboot di ko ànd ak yow bu mënee nekk bu mënul nekk yow nga fexe ba di ko def kon mbokk yi ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi di leen ñaanal kooru jàmm di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu تجري في البحر بنعمة الله sur VVTV lu yomb la ginnaaw bi nga recherché ba dugg chaîne bi da ngay bës fi la bindal s'abonner après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a